mbokki Sénégal mbokki bitim réew xéewal ñëw na ci askan wi de soxna na fi Fallou Fall mu sëñ Abdou Karim Mbacké andil na leen nag ay produits yu mucc ay produits yoo xam ne xéewale na ci askan wi savon miracle bi nga xam ne day faj siti waaye sama kéemaan gi geneen kéemaan a ngi noonu muy kéemaan goo xam ne ci karaw képp koo xam sa karaw day mooy mi rot am na pommade boo xam ne boo ko ci diwoo rek tàggoog moom pommade miracle boo xam ne képp koo xam da nga am yaram boo ko diwoo di nga wàññeeku ak sirop miracle boo xam ne traitement rognon lay def li nga xam ne mooy drépano pommade miracle boo xam ne mante lañ ko defaree pour lan pour ñi nga xam dañoo am nerf sciatique ñi nga xam dañoo am rhumatisme wala ñi nga xam ne dañoo am fatiguement général ak frotté boo xam ne pour sportif yi ak pompe miracle boo xam ne day faj réew loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indil muy xéewal gi ñu andi réew mi kon yéen yëpp dem leen seeti soxna na fi Fallou Fall fa la nga xam ne ca golf la su ko defee seen aajo faj ñun nag ay jullit lañu ñun gëmuñu ku dul yàlla wóoluñu ku dul yàlla. man damay ñaan si yàlla waaw moom mi waat nag li tax mu waat moom moo xam. gisuma bëri koo xamante ne ñoo tolloo ñoo mës a bëral ñëpp ma daal la nga daal ma yaa ma sut. loolu waxi mbër la rek du yéen gis ngeen Papa Sow du maa ngi nii taxaw gis ngeen waaw kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek. amul benn mbër buy tax ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow. bis bii moo ma jaral gisuma kenn ku dul Papa Sow. En live, pay-per-view sur senaffiche.com. Liss maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw bëggal Lamine ñoo lay bëggal. du ma la laaj lan moo waral sa teewaay fii ndax lu jaadu la mooy seen doomu ndey am combat le 21 novembre digganteem ak Pam Ndoye wàccaay bi wóoruma ba xam yéen a ngi nekkoon mais nan ko gisee instant bi physiquement. waaw nu ñu ko gisee nii mooy xel dal na ko waa dafa ku ko xam-xam ne moom gaynde la naa xel dal si moom di ko ñaanal rek yàlla ko ca juru esat yàlla na ko yàlla suturaal ko wax mais kon tam jël bu service boobu benn wérante bilaay. yaa ko wax nga ni moom gaynde la gaynde lu ko war le 21 novembre. gaynde lu ko war mooy ñëw dox si kawam jàpp daan bilaay daan rek day daan bilaay du benn sax. xam nga kii mu bëre. ku muy bëral Pam Ndoye la xam nañ ko nii rek par xamul làmb nii waaw. loo koy moytuloo ci Pam Ndoye. li ma koy moytuloo amul dara lu ma koy moytuloo. yaa moom xale la ko waa daa neef si yoon daa war a dem waaw. sa combat ñu ngi dégg tey ni taxaw na sa diggante ak Tapha Mbeur ndax da ngay confirmer loolu. taxaw na waaw suba lañ war a def suñu première jàkkaaroo waaw instant si combat naar togal ak Jackson waaw ñu ngi waajal lu baax. am nga combat de. waaw combat la rek kon combat yi fi jotoon jaar. gaynde bu blessé ngay bëreel gaynde bu blessé. gaynde bu blessé man motion du blessé quoi motion day entraîné ba def nder yaa ngi dégg parce que man damaa yàgg a bëre di daan ñu naan Liss damaa yàgg a bëre di daan yaa ngi dégg ñu naan Liss jox ko nga ay morom dañ koy daanal yoon léegi moom dama bëgg mu entraîné ba def nder ba nit ñi teg seen bët xam ni Tapha Mbeur mu ngi ci dara léegi bu ñëwee man daan ko ñu doo koy nangu Liss daana champion. nga daan Tapha Mbeur. waaw keneen ku dul moom sax dama koy jooy benn jooy. non Tapha Mbeur du seetaan loolu de. du ko seetaan mais dama ko koy def man. da nga koy forcer. man xam naa ne neexu ko mais dama ko koy def lu bees laa koy def damay rocc put bi. waxoo jàmm. dama koy rey ba rocc put bi. waxoo jàmm de. rocc sa put la. du doon rocc sa put. billaay mënul doon jàmm rocc sa put la quoi. combat bi rocc sa put la. waaw yow rocc sa put la. dafa loolu lay wax rocc sa put. moom mooy mbëru paay ak mère de. waaw yow bu ma siisuloo si saa waay dama koy gën a mere li nga wax ni day tax ma gën ko mere. man kay bañu ma nga mere ko man kay dama bëgg ngeen meroo. dama koy rey. mënoo rey Tapha Mbeur loolu du ko nangu. Lamine yow xam nga kuy Liss bu baax. xam naa tamit kuy Tapha Mbeur. waaw Tapha Mbeur du dara Tapha Mbeur faana la xam nga faana. waaw mooy ku munul quoi mais maanaam ay làmminam ak xam loo. dañ ko maa du làmmiñ lay wootoo. dañ ko teg fu mu yeggul. waaw bu doon làmmiñ lay bëre ak ay mooy champion lay doon mais làmmiñ bëriwul. maa bëggoon daa rëy làmmiñ. làmmiñ waaw làmmiñ la yor bëriwul làmmiñ bëriwul. waaw te jour combat bi nga xam ne xale màgg na quoi. nee na góor du yërëm góor. loolu moo ko mujjee wax. yërëmantu da ngay yërëmantu fu ñu lay yërëmee man Tapha Mbeur du ma ko yërëm waaw. ku jekk sa morom. daa ku jeex sa morom yëy ku jeex sa morom rocci put waaw. bëgg naa la. lépp
jàmm gaan bilaay yow. waaw looy ree. non maa saf ree rek di ree sama xol a sedd. lan moo seera sa xol. Liss day am ndam bu leer. léegi da ngay gis yow. man may sëriñ maa laa de lu garaaw laa lay wax ni bilaay. depuis kañ. depuis kañ. non yaa ba ma bëree ba pare nag bilaay waaw. noo gisee. Abou Ndiassé waaye yàlla na ko yàlla suturaal may ko ndam. am nga adversaire am. Pape Ndoye lañ wax de. am nga ko. Abou Ndiassé laa xam. am na ak a soxor. jéem ma kaa xam sax dawul sax. ak a soxor. waaye yow xanaa du góor kii di góor dañuy dóorante deret sangle na tamit bu xaaya ñor na waaw dóorante la rek nga dóor ma dóor mooy loolu ma bi taas ana Bou Siteu. na ñëw ñu bëre taxuwuma ko mais na ñëw ñu bëre looloy làmb de ana Fatoumata Zahra. man ku ma bëreel neexul Bou Siteu ku ma bëreel neexul maa ngi moom mooy làmb gi Malaw Seras dégg naa daf maa bëgg a may sens mais soxla Malaw du sa morom. Bou Siteu laa soxla Malaw du sa morom benn combat nga. Bou Siteu laa soxla Malaw moom bëgg a may sens man soxlawu ma ko ya bu na ñëw xale la may xale ñu bëre ana Tapha Mbeur. kii Tapha Mbeur xamoo ko. bilaay xaw ma ko moog lii sa war a bëri. benn jooy la day jàng wax dootu ko defati nañ bàyyi ba mu commencé génn di wax sax su génnee wax jël si ma ñu waxtaan. non am na lu mu génnee kay góor du yërëm góor. daxaa génnee ñu daan ko góor yërëmu ko ko ma waaw baax na. ñoo lay continuer góor du yërëm góor. waaw après moo yow soo ma jël see ñu koy tontu ay wax yoo xamante ne dina si bëgg a génn mu tëkko inji man lii la. wax jàkkaarloo ak moom nga wax ko benn message. Tapha Mbeur Laurent nee na inji man lii la. bilaay walaay. wax ko ci olof. doo dégg rando sarro xale bu ndaw moom dama neex Lamine ñun ragaluñ loolu waaw. laamu ji du puus su paas. bilaay yow ñu ñoo diriger laamu ji yëpp day xaar. day xaar. bilaay day xaar bar sëñ Bamba. ku jékku sa morom. Liss moo mën ku ko mën. ku jékku sa morom. loxoti sa put bi waaw. ñun nag ay jurit lañu ñun gëmuñu ku dul yàlla wóoluñu ku dul yàlla. man damay ñaan si yàlla. waaw moom mi waat nag li tax mu waat moom moo xam. musuma bëri koo xamante ne ñoo tolloo ñoo mës a bëral ñëpp ma daal la nga daal ma yaa ma sut. loolu waxi mbër la rek du yéen gis ngeen Papa Sow du maa ngi nii taxaw gis ngeen waaw kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek. amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow. bis bii moo ma jaral gisuma kenn ku dul Papa Sow. En live, pay-per-view sur senaffiche.com. mbokki Sénégal mbokki bitim réew xéewal ñëw na ci askan wi de soxna na fi Fallou Fall mu sëñ Abdou Karim Mbacké andil na leen nag ay produits yu mucc ay produits yoo xam ne xéewale na ci askan wi savon miracle bi nga xam ne day faj siti waaye sama kéemaan gi geneen kéemaan a ngi noonu muy kéemaan goo xam ne ci karaw képp koo xam sa karaw day dama mi rot am na pomade boo xam ne boo ko ci diwoo rek tàggoog moom pomade miracle boo xam ne képp koo xam da nga am yaram boo ko diwoo di nga wàññeeku ak sirop miracle boo xam ne traitement rognon lay def ak li nga xam ne mooy drépano pomade miracle boo xam ne menthe lañ ko defaree pour lan pour ñi nga xam dañoo am nerf sciatique ñi nga xam dañoo am rhumatisme wala ñi nga xam ne dañoo am fatiguement général ak frotté boo xam ne pour sportif yi ak pompe miracle boo xam ne day faj réew loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indil muy xéewal gi ñu andi réew mi kon yéen yëpp dem leen seeti soxna na fi Fallou Fall fële nga xam ne ca golf la su ko defee seen aajo faj